chante la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds, les cheveux gris. Mi ngi daw moom mi ngi daw lëmbe xolu gone yi am juróom-ñaari at ak juróom-ñaar fukki. Elle fait chanter les enfants et s'agrandir le monde. Elle fait parfois souffrir tout le long d'une vie. Elle fait pleurer les femmes, elle fait crier dans l'ombre. Mais le plus douloureux, c'est quand on en guérit. Mi ngi way moom mi ngi way ndax ku ñàkk kersa gi boo leen si moom mbëggeel amul ko raw bu ñuul mbaa bu weex. Mbëggeel mën na bettu élève bi ci bangu l'école jaar si kanam ki kuy jàngal xam-xam. Man nga gis kuy dox ci mbedd mi mosuloo koo xam mosuloo koo gis waaye mbëggeel jaxase la nga bëgg ko ci bëggeel. Elle court la maladie d'amour. salaamaaleykum am mbégte nag ak contenté vraiment di jàkkaarloowaat ak yéen di leen xamal ne que pare nañu séance de photo yi ñu doon def pour album bi di génn incha allahu taala ak tournée yi nga xamante ni ñu ngi koy wàcc ci réew mi yépp ku na mën Alioune Mbaye Nder incha allah ci kattanu yàlla na nga toog fi nga toog Prince Art dana ko jàpp ci loxoom ak Sesimi groupe andil leen ko ci seen diwaan ci kattanu yàlla parce que je pense que jot na ni ngeen mën nammee nu ko raw laa leen nammee ni ngeen mën nammee nu ko raw laa leen nammee te li olof Njaay di wax mooy dëgg ndox moom du bàyyi yoonam te am na benn waykat bu tudd Alioune Mbaye Nder nee na nga fekk ndox ci sa yoonu tool bëgg koo toxal di nga yàq sa ëllëer ak sa yoonu tool te ndox du toxu waxi wolof nag laa leen wax man ak yéen xamee nañu beaucoup de musique et moins de parole dina leen ko jox ba mu doy ni ngeen mën namme rek amul nu mu leen namewul te incha allahu taala album bi di génn dina ko firnde et je vous promets ci kattanu yàlla yàlla na ci àgg ak jàmm lu waaye doon jaay dana lamb barke Mbaye Seck dem na.